bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallama tasliman waaji Muusa bul fàtte waaja fa Tuuba moola tee faatu moola tee yelwaani waaji Muusa bul fàtte waaja fa Tuuba moola tee faatu moola tee yelwaani ngalla bul fàtte Seexi Bamba ci duniya bula fàddoo saxal ca lam santaane naka sab xol ni jàkk ndeem raw na say bët mi ngi lay gis te daawu leen seetaani boo ko fàttee mu fàtte lu say mbir war nga foo tollu far ko def waxtaani xalamal yàlla mbër manaa fas kuroon ni askurkumu fi suuratil ahwaani xalamaatal la njëkk fatta biyoon ni yon bi bukkum fi suuratil imraani fataxoo wabtaxoo ilayil wasiila bala nga dem ci yàlla am kerkeraani Seexuna Bamba moo fi wuutu si yoon leen te misaal mi lu wér la fil Quraani Seexuna Bamba moo fi wuutu si yoon leen te misaal mi lu wér la fil Quraani Seexuna Bamba moo fi wuutu si yoon leen te misaal mi lu wér la fil Quraani xulafaa uy yonen ba ngir ma ñu xàlloon yaa ko dekkal yor kaamilu Usmaani yaa fi daawoy yonen ba yaa doon kaabun yaa wedam loo Buseyri ak Asaani yaa fi daawoy yonen ba yaa doon kaabun yaa wedam loo Buseyri ak Asaani yaa fi daa niit ci gaayu baax yi fi daa ñëw yaa fi yor mbooti ahmadul adnaani yaa di Malik di Saafi yu di Anbal booba luy xewsu yaa di seen sultaani donu ngay mbooti gaayu baaxe fi nekkoon yaay donoy Seexu Ahmadu Tijaani donu ngay mbooti konti yooki xalifam yaay donoy Abdu Xaadiril Jilaani donu ngay mbooti xutbu am di ya daali donu ngay mbooti naari waa daymaani donu ngay mbooti Mbàkke ak ci Busoobe yaa di lampu bi daani ak soodaani yaa di waa mew ngëneeli yàlla yu dul fer ku la taataan far duy ca kaw saranaani yaa di sun ngir ma jëm ca yàlla siraatan mustaqiman ku soobu teeri jinaani yaa di suukar ku mus ni aajona ndollen ko musal dootu muslu bay nooraani yaa dundal ruuyi yaa nu suuxat ndoxum gëm budu kon yow kuy dee di dem niiraani yaa ragal raggi xoli yaa nu tere bew budu kon yow noongi yamak nasaraani yaa fi seexal kàngami ñëpp a ngi lay roy yow mi tuubloo Abdul Xafoor Mbaaxaani yaa fi seexal kàngami ñëpp a ngi lay roy yow mi tuubloo Abdul Xafoor Mbaaxaani yaa nu wamman murid yi nu àndal yaa di bari yaa nu tàggaleeg saytaane yaa nu talal sa tenka sotti nu say may yaa di géeju ngëneel gi dun rootaani yaa du yal Seexu Ibra Faati ci say may yaa ko jiital muy xutbu fii diiwaani yaa du yal Seexu Ibra Faati ci say may yaa ko jiital muy xutbu fii diiwaani yaa defal Seexu Anta barke bu dul dañ jox ko Daaru Salaami ak Gaawaani yaa defal Seexu Ahmadum nu Saydin gëm gu ànd ak ndigal ba am ridwaani yaa defal Seexi Ibra lamp bu dul fay yaa ko wan yoon wa jëm ca dex ga mu naani yaa defal Seexi Ibra lamp bu dul fay yaa ko wan yoon wa jëm ca dex ga mu naani yaa saxal Seexu Abdu Daaru Alimin jox ko mbootum kuy jàng fil Qur'aani
yaa jafal lampi diine gaaya fa Tuuba sanc Daaru Salaami ak Mannaani yaa jafal lampi diine gaaya fa Tuuba sanc Daaru Salaami ak Mannaani yaa jafal lampi diine gaaya fa Tuuba sanc Daaru Salaami ak Mannaani gila Daaru Salaam ak gila Tuuba ku fa baatooti daldi tabbi jinaani yaa ma seexal ta may ma fada ba may way yaa ma tee dox di baldi saf sambaani yaa ma tee gàddu jàkka yaaka ya nuy tar yaa ma tee gàddu balka tey sammaani Bamba yow yaa di ceebu waaju la bay ren bu la góobee këram ga duñ xaaraani jërëjëf Seexu Bamba yaa mata àndal ku la am dootu ñàkk bay ñeetaani jërëjëf Seexu Bamba yaa mata àndal ku la am dootu ñàkk bay ñeetaani Bamba yaa jar di xëy di gontu ba far dee yaa defal Yàlla lépp lum santaani Bamba yaa jar di xëy di gontu ba far dee yaa defal Yàlla lépp lum santaane Bamba yaa jar di xëy di gontu ba far dee yaa defal Yàlla lépp lum santaane yaa defal Mustafa la xaw si ya tànnoon yaa di xayrul xadiimi fii diiwaani yow gërëm loo nga Yàlla teg ca gërëm loo gën ji yonneen wallaay yow yaay waane yow gërëm loo nga Yàlla teg ca gërëm loo gën ji yonneen wallaay yow yaay waane yow gërëm loo nga Yàlla teg ca gërëm loo gën ji yonneen wallaay yow yaay waane yow gërëm loo nga Yàlla teg ca gërëm loo gën ji yonneen wallaay yow yaay waane yow gërëm loo nga Yàlla teg ca gërëm loo gën ji yonneen wallaay yow yaay waane yow gërëm loo nga Yàlla teg ca gërëm loo gën ji yonneen wallaay yow yaay waane subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun alal mursaliina walhamdulillahi rabbil aalamiin